ثم كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرون تفجيرا يوفون بالنصر ويخافون يوم شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا صدق الله العظيم Sanjaga sanjaga mangi wai sanjaga duma dan dilaban kulaban tanabon kubibak yaularai mangi nyadgan lagan ya figan kimindem ya figan lisiki yalla maila aglet ngai gindi kuret kula ban moo fi res ki dundam bañaneex imamul mursalin sayyid suñu diin yaa ñu jàlle si biir lëndëm aar ñu si leer fonkal sab say bu ka foyee yow bul topp ka lay yàqal tey say képp ku bëgg sab say neex bum naqari tontu day xajamal say ko gis def ko xarit ak bëri ab dox li baaxul day tas sab say loo mën a daj del muñ sax ci ndigal tay togg ak fóot bañ a am aw ay sa borom kër fonk ko teg ko ca kaw tay toog fa këram tay set ak a xay bu amee bu amul toogal te nga muñ bu mu ñàkk ba tax ngay tas sab say dafa neexul yépp pati yam nak muñ ak baña muñ moo nekk ki ci say yow bul di xulo bul xeex wannal say mer ku wanul danga tas sab say yow bul di xulo bul xeex wannal say mer ku wanul danga tas sab ma wax ci jigéeni tey tuuti rekk jigéeni tey ji ma gis sax kenn ëpp na ci sëykat bu wér amatul muñkat da yombatu ci jigéeni tey ji ma gis sax kenn ëpp na ci sëykat bu wér amatul muñkat da yombatu ci koo xam ne kii du la toggal mbaa mu fóot jaratul dajale kenn dootu dab sa bëgg baa bariwul koo xam ne kii du la toggal mbaa mu fóot jaratul dajale kenn dootu dab sa bëgg baa bariwul yow duñ la toppal say ndigal duñ la bàyyi say tere it loo def ci ñoom duñ ko gis sak def dañoo góorewul koo xam ne kii du la toggal mbaa mu fóot jaratul dajale kenn dootu dab sa bëgg bariwul niñ jàppee say moo di bànneex rekk kenn muñatul naqar wu tar bu amee ñu fay teenaa amatul niñ jàppee say moo di bànneex rekk kenn muñatul naqar wu tar bu amee ñu fay teenaa amatul teyal ci ñoom boo amul xaalis mayeetuñu tey ndax ñanga naa kii fu muy dem luy liggéeyam a waay teyal ci ñoom boo amul xaalis mayeetuñu tey ndax ñanga naa kii fu muy dem luy liggéeyam a waay yow boo amee foo bëggee ci ñoom rekk mu yomb la de loo bokk ci ñoom te ñàkk duñ la ko may loo bokk ci ñoom te ñàkk duñ la ko may maa ngi leen di sant bu baax a baax am kontaante ak mbégte ndax daara moom képp ku la ca tudd rek sa xol war naa sedd guyu
yoonu diine yoonu alxuraan képp ku la ca tudd rek sa xol war naa sedd guy maa ngi sant waa daayira bu baax a baax a baax sama doom yu góor yi nga xamante ni ñoo jëg dugal ma ci daara ji ni yow yaay sunu yaayi daara maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm am ci kontaante ak mbégte bu baax di sant Baye Ndiaga di ñaanal sëñ ma paate ñang yal na ko yàlla yóbbu ca àddina gën a kawe di ñuy waa kër maam Ndiaga Fatim Diagne jiital ci sëñ Amar Diagne sama sëriñ jiital topp tegtal ci sëñ Ndiaga Diagne imam maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di soññ jigéen ñi daara gi sunu daara la daara gi du daaray Baye Ndiaga du daaray Laat daara gi sunu daara la dañ cee war a takku taxaw ci daara ju jigéen ju ci ne sa doom bu xëyee nga ne ko demal ca daara ja mu ñëw ci daara ji bala nga koo gisati 2 heures wala 3 heures dana jot ma bëgg ngeen takku ci daara ji laxasaay te xam ni lu ci waay def sa bopp nga ko defal bu foon mi jotee ngeen taxaw bu joxe jotee ngeen taxaw di leen seet di leen toppatoo surtout ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci daara ji képp ku gis xale mu nata tumuranke wala mu nata jaaxle na nga ko toppatoo defal ko li nga war a defal sa doom wala la nga ko war a defal sax na ëpp la nga war a defal sa doom may soññi ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp te xam ne daara lu ci waay def sa bopp nga ko defal li gi des nag sëñ Baye Diagne Thioune sama nijaay moom laa ko waxloo moo ma koy waxal di ñaan ci yàlla ak yonent beeg borom Tuubaa nu yàgg koo taxaw ñëpp yàgg fee ñëw suñ xol sedd na guyu kontaan nan bég nan woote ni wuy si la rek daa sedd xol kon nag takku leen ci daara yi koñ bu gi na daara ga ca nekk ñëpp a nga takku nekke daara gi di fóot di jege xale ya di toppatoo di bale di def lépp man loolu laa bëgg ngeen def ko ndax nun amuñu lu du daara ji ci la ñuy xëy ci la ñuy gont wasalaam jërëjëf askati fey sunu maga